bu man day yeblu de nga perdre loo sama temps fay naa am ay caméra kese. acca gars yi topp leen ma ba tey ci prank li ngeen gis lu neex lu doy waar lu soft acca topp leen ma. Grand ça va. yaa ngi si jàmm. ça va bien. waaw. grand doo ma dimbali. moom problème nga am. instant bii nii dañ maa génnee suñu kër 3 jours a ngi nii lekkuma naanuma maa ngi nii si mbedd bi laay fanaan dama am problème. moom problème nga am seen waagaal bu ñu génnee la. grand loolu du xu mbedd dimbali ma rek ñu dem sa gaal la ñu toog waxtaan. après naa la expliqué lépp. moom moo yóbbu sama gaal te xaw ma sa problème. grand doo ma jàppale sonn naa. amul lu xew rek ba pare. dama ëmb. moo tax ñu génne la sa gaal. te sama papa dund sama yaay moom laa nekkal te moom moo ma génnee. man sama gaal la man kese maa fa nekk. soo nangu à une condition bu ñu ñëwee sama gaal ma feccee li ëmb bi. fecceel yi. loolu condition boobu laa am. grand ku la bàyyi déggoo ma naa la damaa ëmb doo ma jàppale nga dimbali ma si ngir yàlla. arrangé na ou pas. waaw garaaw ku amul yaay nàmp maam. garaaw. grand caméra kese la. bu man day yeblu de nga perdre loo sama temps fay naa am ay caméra kese. ay copain vidéo bu ko dugal TikTok la xam nga TikTok ngeen ko dugal xam nga Instagram kon vidéo bu mu dugg TikTok de.